Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim ala karim bani Qusay alladhi kana yud'a majma'an li jam'ihi qaba'if ulu'iyyin. bokk ñu bokk yàlla ñoo ngi leen di nuyu fi leen dal nuyoo moo de Ndar TV ci seen site bi nga xam ne yéen a ngi koy topp ndeysaan di ci seetaan seen émission bi ñuy wax jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu nekkoon ci maamu yonent bi mu baax moom ñu tudd Xusay ibn Kilaab moo xam ne amoon na jikko yu baax yoo xam ne bu ñu koy jàngat pour ñu mën ca roy la ñu toppoon ko ba wax la fi nga xam ne fa la génn àddina. léegi nag xel yi nga xam ne daana ko fi bàyyi te ñu war koo jariñoo ci lañ bëgg a wax tuuti soo ko jàll ci Abdul Muttalib. Xusay nekkoon na koo xam ne dafa daan wax ni man akrama la iman sharakahu fi lu umihi. nee na nit ku doyee nit ku texee ji nit ku bon waxtu boo ko terelee bés buy torox yaa ngi moom yéene bokk toroxtaale nga waaw moo tax arab yi di wax ni ida akramta al karima malatu wa ida akramta al laima tamarrada. nit ku am teraanga nit ku baax soo ko teralee rek moom ko ndax day am kersa. waaye nit su fekkee dafa nekk koo xam ne nit ku baaxul la nit ku yor jikko yoo xam ne du jikko yu ñu tagg du jikkoy sang waxtu boo ko teral rek dana ajiri dama ko yeyoo waaw. moo tax Xusay doon wax ni moom man akrama daiman sharakahu fi lumihi mu ne it wa man istahsana qabihan turika ila qabhihi. nee na képp koo xam ne foo gis lu ñaaw foo gis lu bon foo gis lu dul noonu ñu koy def nga lii de du dara. léeg-léeg am na yoo xam ne noonu lañ bu ñu rombee du ñu def dara nga mën a non bàyyi leen nit ñi seen démocratie lañ nekk. waa xanaa nag wax dëgg yàlla démocratie am na fu mu yam. démocratie dafa da ca bokk ngay ñëw di sëy ci mbedd yi bokku ci démocratie am na yoo xamante ne ni bokku ci ko loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. moo tax mu ni képp koo xam ni rafetlu nga lu ñu war a ñaawlu loola dangeen koy bokk maanaam lépp lu ci génn ci lu ñaaw yéen a koy bokk. mu ni it wa man lam tuslihul karama asabul hawana. képp koo xamante ni nii képp koo xam ni taraanga defaru la maanaam nit def pour ñu defal la taraanga defaru la na nga xam ni kon yow doyadi rek mooy sa mbir dañ la war a doyadi. moo tax arab yi doon wax naan wa man yakun yusxilul xiwaanu alayhi maa li jurxin bi ma jiitin ilaamu. moo tax nga dégg olo doon na diw néeg naa domp ab néew kat boo ko dompee du koy ki nga xam ne dafa toroxal boppam ba pare kooku kon nga toroxalaal ko du ko wàññi dara. kon moo tax am na loo xam ne danga ko bàyyi xel mooy dem di tuur sa ndoxum bët wala sa ndoxum kanam wala nga dem foo xamante ne ni yow wóor na ni fii ku la fi fekk ni accam foofu doomu aadama bu nekk war na ko bàyyi xel. loolu nag Xusay mi daf ko daan bàyyiloo njabootam. daana wax ni wa man talaba fawqa qadrihi istahaqal xirmaan. képp koo xam ne bu ñuy séddale nga bëgg a jot lu ëpp li nga waroon a am nee na kooku sax dañ ko war a xañ. xam nga am na ñu mel noonu am na ñoo xam ne ñoom seen bopp rek lañ tal bu ñu séddale dara pour ñoom ñoom noonu même bu doon ataay ñu def fi ataay pour ñoom bu ñu xelee ñoo war a njëkk naan mais xam noonu lañ mel ak dëkk boo dem am na fa. donc loolu Xusay nag nee na am na koo xamante ni bu yaakaaree ni war naa jël lu ëpp moom li mu waroon am kooku dañ ko war a sax xañ warta amati. Xusay daana wax ni kiñaan moom da koo bañ ndax daana wax ne alxasuudu huwa al aduwwul xafi. maanaam kiñaan mooy noon bu nëbbu bi. kiñaan képp ku la kiñaane sa noonu la bu nëbbu. kiñaan nag Ibn Hajar al Asqalaani dafa waxoon ni alxasadu huwa tamanna zawalu nicmati an mustaxiqillah. dégg nga nee na kiñaan mooy koo xamante ne ni dafa bëgg sa taraanga dañ ci yow mi ko yàllu maanaam nit ko am taraanga bëgg mu dañ. Imaamu Nawawi wax ni moom alxasadu huwa tamanna zawalu nicmati an saaxiba sawaan kaana diiniyatan aw dunyan. nga xam nicmata diin la wala nicmata dunya. nee na kiñaan mooy koo xam ne dafa bëgg nit am naa nga mu ne loolu mu am yàlla na ko ñàkk. xam nga nit am oto bu rafet nga ñaanal ko ba pare am yéenay am oto bu mel noonu loolu du kiñaan. nit am kër bu rafet nga ñaanal ko pour yow këram googu yàlla na waay sa sanc bi yàlla na baax noos waay yàlla na baax waay yàlla na fi yàlla def teraanga waay yàlla na fi yàgga moom ak njaboot gi ba pare bëgg yow ci soxol am lu mel noonu. nit diw sàngam doomam day jël nañ ko fal nañ ko ministre fal nañ ko nangam mooy directeur u nangam wala mooy borom daara sàngam
yow nga ne ah lii day neex na diw de doomam ja mokkal na alxuraan nga naa lii de macha allah lii de man amoon naa yéene sama doom mel nii waaye ku ñu tudd nga xas ko am na koo xam ne ku ñu tudd mu xas ko ah yéen a ko xamul rek fi mu jaar ba am ko ngeen xamul rek diw de boo xamoon fi mu jaar ba am këram gi diw de boo te wallaay xamul ko dara mu ne ah bàyyi ko rek diw ah gis naa ko nanga waaye baax na ah léegi mu yàqu mu toogi xam nga kon kooku yaa ngi koy iñaan Xusay nag daf doon tere njabootam loolu léegi nag ku mel nii buñ koy àtte ci ay waxam di ko àtte ci xelam di ko àtte ci yi mu ñuy digal ñun nan lañ koy àtte mooy dañuy gis ni kii kat nit la koo xamante ni nit ko am solo la nit la koo xam ni nit ko for la te imam Shafi daf doon wax ni kullul adawati qad yurda mawaddatuhu illa mawaddatu man adaka bin hasadi kullul adawati qad yurja mawaddatuhu nee na bépp noonoo bu mu mën a doon ci àddina bi moom imam Shafi dinañ yaakaar noonu boobu dañ qad yurja mawaddatuhu dinañ yaakaar ngeen ma sa mën a bëggante noonu bu mu mën a doon rek ah diw day ak diw dañoo noonu dañ yaakaar yàgg noonu gën a jàpp man illa adawatu man adaka min hasad lu dul koo xam ne daf laa iñaane nit moom bu la iñaane ak lu mu mën a doon foo mën a ne ci àddina bi du ngeen mën sa juboo du ngeen mën sa ànd kon yu mel noonu la ñuy jàngate ci maanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne kon gis nga ni ko yàlla di préparé yàlla da koy préparé parce que nit dañuy wax ni garab gay nekk ca digg pénc boo ko féexal law bi du ko gis ba di ko yàq ba di ko dagg kon yonent bi gis nga maamoon fañ ko commencé ci aadama muy wàcc jaar ci ñu baax ñi di wàcc jaar ci ñu te nii ñu góor ñi doon baaxee ñu jigéen ñi noonu leen doon baaxee di wàcc di ñëw di wàcc di ñëw ba ci Xusay mi ma la nit li nga gis taraanga yi mu doon def di ko defal nit ñi nga gis xel mu baax mi mu doon joxe di ko jox nit ñi di ko jox ak njabootam kon gis nga ni nit ku baax dafay digal njabootam lu baax nit ku baax dafay teg njabootam ci yoon bu baax nit ku baax dafay te nit maa ngi lay wax xamal ne la nit ñaari lu mu bon dina bëgg njabootam baax dama mas a fekk histoire bu mel noonu ma dëkk ak nit ci benn kër ñu dem ba guddi ma gis muy ñaf rakkam nit ñi ñëw di ci topp di ko tere boobu guddi na trop nit ñi ñëw di àttee kër kii mu ni leen déedéet man xam naa yoon wi ma jaar te xam naa ni yoon wi ma jaar du yoonu baax moom mii du ma nangu mu jaar ci yoon woowu man leen wax na dëgg ci guddi gi bi ñu jógee loolu laa leen wax man leen kii li mu wax ni ko dëgg la parce que ñun ñëpp xamoon nañu moom moomu di wax noonu yoon wi mu jaar ñu dëkkoon benn kër boo maa ngi jàng ma xam ne moom wax na dëgg moom yoon wi mu jaar baaxul rakkam ji mu téye ko ni du fa jaar moom da rakk ja jaaru fa xar na ci tànk tubéem bu moom rakk yi jaaru ji te yàlla xam na ni moom danaan fanaan ci xeer yi moom danaan dem di fanaani ci xeer yi loolu gars yi di wax ni banditisme yi nga xam ne dañuy dem di fanaani ci xeer yi moom dafa bokkoon ci ñoom te jigéen la tekki am fit woowu mu ni sama rakk bi du ma ko xool muy jaar ci yoon wi yaa ixwaan kon gis nga Xusay yoon wi nga xam ne moom it fa la tëralal njabootam gi pour ñu jaar fa mooy jaar ci yoon bu baax bi mu di leen digal ba di leen digal ca jamono yi leen sàngara na ngeen ko bàyyi di leen digal ba di leen digal ni leen na ngeen di def ay taraanga di leen digal ba di leen digal di taal naaru Musdalifa dafa teral ay nit loolu nit ñi mën nañ ko bàyyi xel waaye nag yaa ixwaan xoole ni mu bañe woon ak bew xoole ni mu bañe woon ak kiñaan xoole ni mu bañoon wor Xusay ku bañoon wor kaana yabxadu lu'ma wal qubha bu'dan shadidan wa kaana shujaan kaarihan lil ghururi wal hasadi Xusay dafa bañoon nit ku ñàkk fayda dafa bañoon ñaawteef dafa nekkoon jàmbaar dafa nekkoon koo xam ni ku bañ ak wor la nekkoon na koo xam ne ku bañ kiñaan la moo tax gis nga imaamu Shafi radiyallahu anhu imaamu Shafi ku ñu xam la borom ngir la moo xam ne fii sax ci Sénégal am nañu ko fi toog ngirum imaamu Shafi daf doon wax ni kullul adawati qad yurja mawaddatuhu illa adawatu man aadaaka min hasadi nee na noonu boo gis dinañ masa yaakaar bis ñëw ñu àndaat ñaar ñoo gis ñu ne dañoo noonu dinañ masa yaakaar ni bis dina masa ñëw ñu àndaat ñoom ñaar ñoom mu ni lu dul koo xam ne nag daf laa noonoo ci kiñaan koo xam ne moom daf laa xar ci iñaane moom mënatu leen a def yaa moom kon yaa ixwaan
iñaan mooy bàkkaar bi nga xam ne moom la ñu njëkk mooy yàlla ci kaw moom la ñu njëkk yàlla mooy yàlla ci suuf man su ma waxee ci kaw mooy Adama ak Iblis su ma waxee ci suuf mooy Qaabil ak Haabil. Iblis iñaane Adama moo tax mu iñaane ko iñaane bu ma ko iñaane moom la topp ba digal maam Xawa pour ñu lekk ci garab gi woon ci àjjana garab gi nga xam moom leen doon yàlla doon tere ñu wàcce leen fii ci suuf. ngoon Qaabil ak Haabil tamit seen problème mooy kii dafa am ab cheikh bu ñaaw ci niñ ko bindee ci niñ ko waxee kii am cheikh boo xam ni te kenn ko nekk sab cheikh nga daan jël léegi moom mu iñaane ko rey ko gis nga kon kiñaan dafa nekk loo xamante ni doomu aadama bu nekk war nga ko bàyyi xel di ko jéem a raxas ci say jikko di ko jéem a dindi comme ni Xusay doon def njabootam di leen ko tere di leen digal lu baax. kon seen site Ndangu TV day teg loxoom fii ci Xusay ibn Kilaab ba ci émission bii di ñëw insha allah ñu ñëwal leen ci jaar-jaaru Abdul Muttalib nag war a dugg nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Abdul Muttalib boo ci yeggee rek daanaka yegg nga ci yonente bi ndax moom mooy maamam mooy jur baayam. kon Abdul Muttalib bu ñu ko waxtaanee rek dañuy daal di dugg ci yonente bi direct sallallahu alayhi wa sallam ndax moo jur Abu Talib bi nga xam ne moo jur yonente bi comme ni ma la ko moo yare yonente bi comme ni ma la ko waxee. su ko defee seen mbokk Alioune Mokhtar Kounta moo nekkoon ci waxukaay bi ci xarale bi sunu mbokk Serigne Khalifa Dafe ci lumière ki leen ko leeralal bi ngeen mën koo gis mooy suñu mbokk Khalifa Camara ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ngi nekk ci ginnaaw liggéey bi ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax ba beneen àjjuma insha allahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.